Bismillahirrahmanirrahim. Xekkami borom Tuuba yi ak digal yum daan digle ak tere yam daan tere. Bam ci njëkk indi ne sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaara la daa masa wax sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu ne ko ab jullit bu boolee juróom-ñeenti yi mucc ci àdduna mucc ci àllaaxira. Juróom-ñeenti yi mooy ragal yàlla, ragal ku ragal yàlla, ragal ku ragalul yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maandu ca. Ab jullit day nee na su boolee juróom-ñett yi dana mucc ci àdduna dana mucc ci àllaaxira. Mu tafal ci ne sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaara la mas naa wax sëriñ Isaa Jenn ne ko radiyallahu anhu ne ko baa du ngeen yàq dugub mu ne ko fas na ko yéene. Sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba mujj di ko wetti. Sëriñ bi ne ko nuru na ko de waaye du moom. Yàq dugub moo di nga lekk ba suur doo def lu neex sunu borom ba lekk ga rees. Loolu xikma bu jotal la. Sëriñ bi it xaadalahu llahu maxtaara la nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw li cëpp du rafet ngir jëfi ndaw ya. Am ngont moo di juróom fukki at jëm kaw. Am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw li cëpp am ak ndaw moom du rafet ngir jëfi ndaw ya. Am ngont nag moo di juróom fukki at jëm ca kaw.